assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi nii la ñuy faye li la raw boo àndeek imaam. balaa maa leeral loolu ma xamal la ne waxtu wi ñu tàmm ci suba mi ngi tàmbalee ci xaruk fajar ba mu leer. bu dee tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi tollee ci digg asamaan ba xaw a jëmaat sawu tuuti mi ngi yem bu ker yi tolloog jëmm yi. bu dee tàkkusaan mi ngi tàmbalee bu ker yi tolloog jëmm yi ba ker yi sedd. bu dee timis mi ngi tàmbalee ci bu jant bi duggee ba keroog xonq-xonq yi fi jant bi wàccoon jeex tàkk foofa lay yem. bu dee gee foofu lay tàmbalee ba boo xaajoon guddi gi ñetti xaaj benn ba jeex na. tisbaar ak tàkkusaan ak gee ñoo bokk aw fayin waaye bu dee gee danga koy béral. bu la benn ràkkaa rawee ci tisbaar dangay jug bañ a kàbbar maanaam boo jugee doo wax allahu akbar dangay jug jàng fatiha aku saar toog taaya sëlman. bu la ñaari ràkkaa rawee nga jug kàbbar maanaam boo jugee dangay wax allahu akbar jàng fatiha aku saar te bañ a toog jug andi beneen bu mel noonu. bu dee ñetti ràkkaa moo la raw boo jugee doo kàbbar maanaam doo wax allahu akbar dangay jàng fatiha aku saar toog taaya jug andi beneen bu mel noonu te bañ a toog jug andi beneen boo xam ne fatiha rek nga cee jàng tayalu ko. bu dee benn ràkkaa dalaa raw ci timis bu imaam sëlmalee dangay jug kàbbar jàng fatiha aku saar toog taaya sëlmal. bu dee ñaari ràkkaa nga jug bañ a kàbbar maanaam bu dee ñaari ràkkaa dalaa raw ci timis dangay jug bañ a wax allahu akbar jàng fatiha aku saar toog taaya andi waat beneen boo xam ne it dangay jàng fatiha aku saar toog taaya sëlmal. bu dee suba bu la ca benn ràkkaa rawee dangay jug bañ a kàbbar jàng fatiha aku saar ca kaw taaya sëlmal. lii tax nga xam ne ràkkaa bii jot nga ko mooy nga dëgëral say loxo ci sa bëti woom ànd ak imaam te siggiwul waaye boo ko deful ba mu siggi ràkkaa boobu raw na la. moo tax boo fekkee imaam ci taaya ju mujj mën ngaa jug te tàmbali sag julli te xam ne julli googu amoo ca dara maanaam boo ñëwee fekk imaam nekk ci taaya bu mujj mën ngaa tàmbali sag julli ndax jullik imaam googu amoo ca dara. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.